agence immobilière Diaspora Sopp na bi moo lay may sa actualité du jour di la wax ak foo mën a nekk ci Sénégal bëgg kër wala nga am parcelle bëgg ku la ko tabaxal wala sax sa doole matul nga bëgg ku la lebal ay parcelle nga di ko fay ndànk par ndànk mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu agence immobilière Diaspora Sopp na bi Nabi Boutique moo lay may sa actualité du jour di la wax yow mi bëgg ay produits aloe vera en qualité mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu ci écran bi. lan mooy projet Arabie Saoudite ci milliards yu bari yi nga xamante ne mi ngi koy génne di ko dépenser ci joueurs internationaux yi ginnaaw Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Sadio Mané, désormais Neymar da Silva Santos Junior moom la club bii nii di Al Hilal jënd dëgg-dëgg nag lan mooy projet Arabie Saoudite lan moo waral muy dépenser xaalis bu bari bii nii ci joueurs yi nii mooy sujet majeur bi ñu leen war a traité léegi incha allah ci seen actualité du jour. dama naan lañ joo ko yoon ngiroppo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu bi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi tey dañuy ñëw ci sport démb ñi ngi ñëwoon ci benn sujet boo xamante ne dafa concerné wàllu économie tey nag la ñuy laal li nga xamante ne moo di sport bu ko defee ñuy diversifier projet bi nga xamante ne moom la Arabie Saoudite am nag parce que récemment ñi ngi koy gis te sax li ci gën a yéeme mooy bu njëkk joueurs yi nga xamante ne ñoo gën a màgget c'est-à-dire bu ñu demee ba fin carrière ci la ñuy dem di signer ci club bi ci mel ni Amérique Chine wala sax club bu naar yi mais nag récemment dañoo gis que ni club bu naar yi dañuy commencé di jël joueurs yoo xamante ne sax ay jeunes lañ dañoo toll ci seen diggu ndënd ki nga xamante ne moo ci mujj nag mooy Neymar da Silva Santos Junior muy numéro 10 brésilien bi offre yi nga xamante ne moom la ko club arabe bii nii di Al Hilal tegal ci table bi xel sax xalaatutoon Neymar naan da koy refuser. bu ñu jëlee ci foot mercato Neymar dafa signé contrat 2 ans ci montant boo xamante ne dafay toll entre 100 jàpp 120 millions d'euros mais nag salaire bi nga xamante ne moom la war a am dina jege somu 200 millions d'euros at bu yàlla sàkk. beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy star brésilien bi wax nañ ne bépp max boo xamante ne gagné na ko ci club bii di Al Hilal dinañ ko jox somme 80 000 euros bépp photo boo xamante ne aussi publié na ko muy promouvoir projet yi nga xamante ne Arabie Saoudite am na ko photo boobu noonu dinañ ko ca fay gën kaa néew 500 000 euros. mais nag question bi muy njëkk a répondre mooy est-ce que Arabie Saoudite dina accepter Neymar di nekk ak compagnie bi ci Arabie Saoudite parce que seen loi yi daf koy tere. mais nag fii moom dinañ def exception parce que accepté nañ comme niñ ko nangulee Cristiano Ronaldo parce que Ronaldo aussi ndaw si nga xamante ne moom la nekkal takku ko mën naa wax ne am nekkaaleem la même ci Neymar aussi dafay valable dina mën a nekk ak moom rax ci doolu aussi dina mën a am benn avion boo xamante ne privé lay nekk am benn kër goo xamante ne bu rëy lay doon rax ci doolu aussi mu fees dell ak personnel yoo xamante ne ci ay ndigalam rek la ñuy woy mais nag dëgg-dëgg lan mooy stratégie Arabie Saoudite ba tax muy dépenser xaalis bu bari bii nii ci joueurs yi nii li ñëpp war a comprendre mooy stratégie bi nga xamante ne moom la Arabie Saoudite am nekkul football ci boppam moo ko intéressé mais li nga xamante ne moo ko intéressé ci action yi nga xamante ne moom lay def faaw ñu arrière ba atum 2016 parce que Arabie Saoudite dafa lancé benn programme mu tudd ko vision 2030 ci programme boobu nag bëggut a dépendre ci li nga xamante ne moo di pétrole kese parce que xam nañ ko ñun ñëpp réew moomu seen suuf bi dafa riche lool ak gaz ak pétrole bëgguñu di dépendre ci pétrole kese mais dañoo bëgg aussi changer diversifier aussi action yi nga xamante ne dañ koy am à travers le monde. bi nga xamante ne am nañ objectif boobu nag lu ëpp 700 milliards la ki nga xamante ne moo di Mohammed Ben Salman di prince actuel te mën naa wax sax ne moom mooy doxal réew ma somme boobu noonu la teg ci table bi ngir projet yooyu noonu ñu mën ko jëmal. rax ci loolu aussi mën naa wax ne 70% ci 36 millions d'habitants yi nga xamante ne ñoo nekk ci Arabie Saoudite wax nañ ne am nañ moins de 35 ans maanaam dafa nekk population boo xamante ne ñi ëpp ci ñoom ay jeunes lañ rax ci loolu aussi Mohammed Ben Salman moomu dafa nekk koo xamante ne dafa am passion ci wàllu jeu ci wàllu aussi li nga xamante ne moo di football rax ci loolu aussi amal na ay voyage ak ay tukki nemmeeku ci réew yu bari ci àdduna bi te li nga xamante ne gis na ko ci wàllu commerce ak ci wàllu développement bëgg na koo saxal ci réewam itamit. beneen bi nga xamante ne aussi moo ci mujj te foofu laay tëjee totalement actualité bi ba tey dañoo nekk ci mode bi nga xamante ne mode été la parce que moment bi moom
mën naa wax ne da ngay occupé lool ci liggéey bi. muy lan muy réew bi nga xamante ne moo di Arabie Saoudite ñi ëpp ci occidentaux yi dañ koy xool ngir mu nekk réew boo xamante ne lii nii di droit de l'homme mën naa wax ne dafa wàññeeku lool. li nga xamante ne aussi moom lañ koy gën a duutee baaraam mooy loi ak règle yi nga xamante ne islam moo ko tëral rawatina yi nga xamante ne dañ koy teg ci jigéen ngir mu mën a ubbeeku nag won beneen xar kanam àdduna bi mën a wone aussi que ne li nga xamante ne moom la occidentaux yi di teg ci sama kaw du dëgg. loolu aussi bokk na ci li waral muy dépenser somme yu bari nii ngir mën a rafetal image am à travers le monde. xam naa incha allahu taala dinañ ci defaat beneen vidéo boo xamante ne bu spécial la. je pense que ni ñu bari ci yéen yëgaguñ ko mais am na kaaba gu bees tàq boo xamante ne ñoom naar yi bëgg nañ ko tabax fi nga xamante ne moo di Arabie Saoudite. mais loolu moom incha allahu taala dinañ ci ñëwaat ci yeneen vidéo boo xamante ne bu spécial la ngir ñu comprendre kaaba googu noonu lan moo tax ñu bëgg koo tabax incha allahu taala. dama leen di jox rendez-vous ba suba ci seen beneen format bu actualité du jour. Merci beaucoup à vous tous.